ma lay ziar mère ñaña ma lay delo ziar ci lo ne ma ngi ni rek naka business bi gis nga ko ñu ci kom di yëngatu rek mère ñaña dama dégënté ak R5 hein mané ko rakaji dama lay jël ci émission mais dama ñëw ñu dem salle musculation ma couvrir sa entraînement mune mono seydina mané ko na mune ma ñaan na la ko fokk ñu dem place mère ñaña mère bobu sama mère la sama yaay la expliquer dal ay affaire mané ko no grawul kon lolu fokk ñu def ko te digënté ak R5 lan la sama digënté ak R5 xeyna aduna jamm geur xax sa xamuñu ko mais man xamna ko R5 papam ak sama mam man bani and depuis xalé ba légui papam ak sama mam buñu mossal and da nga ñom ñaay ay cheikh lañu lol di dox ba tay magam bu goor badu ndjay mo sama rak top ci man ay gaayen keus lañu ñom ñaar yalla nak moy dogal yalla def li gën ci mom yobit nga jël ko def fa sa dom légui nak yalla def tamit bolema wat ak mom mi buñu xamni ño bokku ben bay ñom ñaar kon nak ñun man ak ñom suñu and du tay nekul jax sa moñu bolé ay mam moñu bolé mom nak mu ñew nak bëggal ma bopam te yalla tax xeyna nit ni ngay def ba gis ko ba bëgg ko yalla mo koy def ndax mënona tan ñeneen ño xam ñoom ëpp capacité ëpp ma moyenne mais loolu yëpp xooluko dafa ñew ni ñaña yow la kon nak mom dama koy ñaanal ci kattanu yalla ci bakki serigne babakar si la koy ñaanal yalla na toll ni jumaay touba yalla na dem ba nan ko R5 mo jël roi bi indi ko jamm gën roi des arènes lo rek la koy ñaanal gëm nga ni boy bi mëna nek roi des arènes boy bi ni bu baax jom mbeur bu ndaw bi mbeur bu ndaw bi dégg lu ma la wax ndaw moy dem ba nek mag xamna koy wax né na mbeur bu ndaw bi moy mag doon mbeur bu mag petit moy nek grand man na dem ba indi fi roi bi tay nga ñëwaat bo leggé nga ñëwaat fi né ñaña yo ya ko waxon may la couronne roi des arènes rek ma yuxo rek reporter attention R5 numéro 2 R5 roi des arènes waaw man na nek day R5 jël na couronne bi day nek inshallah yobul nako jamm gën dugal nako jaksaw billahi wallahi day nek day lol day am day nek ndax mom mérito nako yeen qualité nga gis ci mom ba tanga japp ne ki man na téy lamb dégguluma la yaruna baxna téyna amna jom yegna nit su taxawé bu lay nuyu day taxaw di la nuyu jamm santé ak yow ba mu jeex mu doga dem kon na yar gogu kuko am sa jëf du nil ci aduna té mom ñaanal nañ ko yalla yalla nako yalla def roi des arènes ba bo xamné dañuy ñëpp dañuy ñëw ñu naan R5 tay moy bëré dem na daan na indi na ndam inshallah rabbi amate combat day daan bu ñëw fi ndam la fi indi waaw jërëjëf ma leen sama ko sant diko gëreem li mo non ko jël yobbu ko seen keur mo yobbu ko feneen mais dafa ñew taamuma indi ko fi xébuma ben yoon makoy ñaanal yalla ci kattanu yalla yalla naka yalla defal lu mu bëgg te mu doon lu gën ci mom nak tok ba yobbu yaaye makka tok ba yobale ma ci man sax na ñaay dama ko ci yobale bakki serigne babakar merci beaucoup merci mère ñaña boy dal témoignage di forna franchement mais nak boy sa wa ko ñu sas nañ la de waaw da wa sas bu reuy billahi wa barki alquran wa xamna le mor bu baax maay si billahi maay si bu baax ba tay dañuy delu wat ci question réponse hein rak di mbeur yi kan moy sa idole mbeur yi man sama idole bayra beure barista mo nekkon sama idole koku mom kesse mo ran def sama xol di fex ci lamb barista mbeuri demb barista mbeuru demb c'est ancien mbeur la wa ancien mbeur la kay moy sa idole moy sama idole mo tax mo bëgg lamb barki alcorane mbeur yi lamb ji wërngël kep kan mo fi dakh beuri sita mo dakh beuri ci lamb mbeur yi kan mo ci dakh fecc sita waaw sita kay deureum gi du genn mbeuri kan mo ci gëna ñëmé entraînement sita mo gëna ñëmé entraînement ci mbeuri lamb ji wërngël kep mbeuri kan mo ci gëna yaru sita barki mam sero lamb ji wërngël kep mbeuri kan mo ci gëna rew kan mo ci gëna no wax deug mbeur bu ci gëna rew kan la mbeur bu ci gëna rew ban mbeur mo gëna rew ci lamb ji laaj na la kan mo fi gëna yaru nga ne ma sita kan mo fi dakk fess nga ne ma sita legi mbeuri kan mo ci gëna rew no wax deug yalla mbeuri mom duma ci tekkenu tuuma ne la ga rew ah parce que lolu question yep boy tontu nga question yep kan moy sa idole tontu nga kan mo fi dakh beure tontu nga kan mo fi dakh fetch tontu nga kan mo fi gëna yaru tontu nga kan mo fi gëna rew mais xamala mo raf mo duma ne la ki mo fi gëna rew ndax buguma tay nga jëlé interview ñu na la R5 fi gëna rew te li bu moko défé rek rewandé la ah sérieux kan mo fi dakh beure di waaw lolu lepp dama koy sédel parce que lu bax dama koy sédel nit kan mo fi dakh fetch waaw lolu lepp lu bax la dama koy sédel nit barki seigne fall mo fi gëna rew gisuma ko gëna rew ci lamb kan mo fi upp fit kan mo fi upp fit mbeuri kan mo ci upp fit tarki na bu ñuul bi qualifier de dof bi
waaw mama lamine mëna téla mama lamine mëna nek lu bu amon lu raw roi des arènes mëna ko nek parce que dafa am gëm gëm bi mama lamine mëna don roi des arènes ludul bu amon lu gëna for roi des arènes mëna ko indi fi mama lamine nice merci boy ki mom sa dekkano bi mom fimu duggu pour lan taxé séras balagay junior la dem jeli pamdoy nga xamné assassin la day wacce waté tarkinda bu mag baay non taxé billahi borom xolu jamaa bi sa bu la féké séras nga téral ma waaw taxé waaw il paraît que gaaw na ci nak il paraît que nit ku yewel la parce que sétina mbeur mu gërem né mo ma ngi gërem balagay junior mako yow loy dox di gërem mbeur mu né ma koku manam balagay junior dal machallah taxé loxo ci poste la lélé damay dem séras ba genn dama koy neubot parce que fum gisé ni dalay téral waaw bu yégué né R5 ñëw na séras daf may méré ah ndax balagay junior momu taxé yalla bisu ko fay xolam ci lamb non lim bëgg ci lamb dina ko am mais nak xawna am retard ci lamb amna retard waaw mais ku gëm arena tour balagay junior mi ngi ci woon wa lepp ndogolu yalla la rek barké alcorane karim yalla ay fexem bu soté lepp changer des fois ci ay critique ñu né la bam néké lésé ci la ëppone souplesse ci la daxone manam ci la gënon mëna créer ay surprise mais bam jëlé poids xawa lour touti après dafa xawa 10 est-ce que lool tamit wa goré day mag xalé day mag balagay junior ray entraînement day liggéey day mag da fole ko kam ni mala wax muy entraînement mu na mag xala da ngay mag ci rouman lamb dañu soxlo lolu waaw tay mais dal amna liñuy lacc ci mbeur lepp ngi ci mom da ngay ñor du taxaw ñu naan ana mbeur mi dedet mu ko ci aduna nda nan la barki alcorane fimu dundo kon faso yene dem ci taxé séras ne ko na delo avance bi na delo avance pamdo taxé pour la muy delo avance pamdoy pamdoy danger la non du danger taxé dara nekul danger ci kanamam mais pam noy danser la taxé xamna ni jamu ngeen nagn ko yoni ya xam ti ko de taxaw ni boy face bi nek nga xamna day xex su xor la def meuna beure taxé da daw lolu barki alcorane karim taxé daw lolu setan ko combat taxé forza 2 wa face xamna setan fekke na lepp taxé premier combat ba legui mang ko ci wa face xamna ngui taxé la la won forza 2 doko duma mom abandonné mang ngi won stade ibe mark ah ko xamako ndawul yole non la te forza 2 xex kat la waaw legui taxé doko duma barki alcorane forza lañ jox victoire ma lol day victoire dara final bi forza lañ ko jox man yalla buma am ndamu decision arbitre man yalla buma ko am ci lamb de toute façon taxé seras ki mujjé kep yelwana muy boy puy dan na fi ay ndanan sama kanam boy puy ma ngem jamzo yobu ko mu dan ko waw ya suli lolou gis sayuma méré mu génné musi sayuma méré rek mu fajj mer jamzo bu mu nekké ci yoon ñepp na dem na jamzo ndanan la jamzo boy puy dako bloquer mo meuna beure boy jamzo mom dafa yob dafa yapali parce que déjà serreur bi la jakalu serreur bi bloquer ko daka moy lolou defer la rek taxé seras face à pamdoy déjà le jour ji yow nan nga imaginer combat bob taxé dal ñun mom moñu jiru ci nek bu lendeum bi moñu wax fiñ togué taxé dal ñun ay raxam la lañ koy yabé na dal xamné lamu ji dañ ko soxlo jamu gën jaksa dañu soxla lamu ji tarkinda yé bako soxlo lis ndiago tafambeur lis ndiago tafambeur lis moy dan forsu kay da bax rek da nga bi xolal lis moy dan lis moy dan yalla ko yalla may ndam moy dan da nga japp ne tafambeur day ñew jébalu ñun ñu ngi suñu roxu di liggéey est ce que da nga japp ne tafambeur jouji day ñew jébalu xam nga fim toll ni dañ na bordo am rax waaye borom bi da koy amal rax ñaata mbeur la fi tafambeur door ñu dan bari na meeru ndiago bi waaw ñaw ndiago bi ñaata mbeur la duma sa karam ya deug yalla fekke na de ma ngi ci premier combat ba legi waaw barki yalla lis ndiago tafambeur ci biir xam nga loolu lañ nan xam nga fim toll ni bac seras jamono yim ci tollu kan la tekk won sax amna mbeurum tekk dama ko faté bac seras xam nga la len wax dana len manam meddu melentane burutan jegi nako ne bac seras modlo waaw legi bac legi lis bako tafam bam dané kan rendi sega la tekk tafambeur diko tutal legi dafa dem mbeureñu dan ko mu ñew jël boy bi bu yaakaare fi lu noy la est ce que dafa jël boy pour délo ko place am alcorane karim ci pax lay gëna duggu comprendre nga da ngeen ko na duggal ci pax boy bi ñoy andi entraîner day entraîner boy tafambeur dafa graw de tafambeur dafa graw de tafambeur la wax mo ci problème la té lol problème entier moko gën matul problème du ka yow tafambeur nga nan du ka mo ci problème la du ka bu yow lamu ji nañ indala paquetu tangal buñ ko mayul du match waaw est ce que xamane mi ngi lay sétal bu tafambeur yow lay waxal yaara gor yu yeureum gor ku mën sa morom yeey ndiago bi sa put bi lay roci waaw ya mum lolou ben mo ci cité lomay wax ci cité dal duñ def ludul diko lan félicité barké alcorane lol félicité ku danul danul nga lan félicité cité manam limi bëggal ci ay xolu doomu adam mo bari cité rek day dindi essere ci nit té cité waxtaan ak mom rek barké alcorane aduna la ndax cité day wax ak
mentalité bi mental wax ak yow ci li nga xamanteni benen niveau lay waxe barki alcorane sa yu tassé ak limay gëmlo wourna yalla té soxorul quoi nek un ambassadeur fi jamm gën jaksaw bi ci aduna bul ne ci jaksaw fi mais ñun fi lañ gis muy tak ay geste yo xamné wax deug yalla respecté nañ ko ci té limi def jamm gëna feñ ndax wa jamm gëna bax rek mais ci té limi def ci limi def mu neub mo ëpp li feñ nitu kessa la barki alcorane karim yalla ko yalla fay xolam yalla ko yalla fay xolam defal ko jamm li ci karamam yépp nek ay ndam barki señ fallo le phénomène benen phénomène jamm gën jaksaw ya plein de phénomènes père bi ma nglay ziar ma lay fay seydina ci loné waaw ginaaw buma santé yalla djuddis yenente bi sante sama ñaari wajur ah di sante ñu fi tew ñi ñep waaw moy lo yeru yeru lu ni non man ni la mel dé yeru wo dé ñi sétane ngay tromper man je te connais non man ni la mel da am combat ni wër na yalla man mom ni la mel mom naturel combat bi kagn la combat bi le 30 janvier waaw kon lolu déjà soretul waaw man ki wo ñep wa jamm gën ñep djek saw de waaw di ci wo ñep waaw addu wa bëgg sa saw wa lam sar bayuma kenn di ci wo écurie école de bosco saw fofu nga adhéré waaw bëgg sa saw la nek waaw nga wara bëré ak kan on le fou numéro 2 waaw non combat bi ñu war ko bëré mois de janvier waaw combat sama xel da ci dal quoi parce que bëkk dem la romb mbott yi ñi ciblé yeen mbott mbott yi di ciblé yow ya romb ay mbott ñuy yow ya romb ay mbott ñuy ciblé waaw ma ñew ba ci ñom ne len combat bi ñewugul dal len rek wër na yalla nga le mbott yi nañ dal combat bi dem len dank man len def len dank victoire ñewugul wër na yalla d'accord ba tay man mom xam non xamna ni man mom xamna ni ma ngi jamm gel wax deug yalla gis nañ fi Laurent Ndiago gis nañ fi Liss Ndiago bu mu ñeeng ma wax ay mbott yi ciblé ak yoy non dama nan ma ngi jamm gel ma ngi jax saw rek c'est tout à fait normal non la démé nak xama sang ma la doon wax dama wara def open press waaw mais fakk ma wa Sénégal ak ñu déplacer fi li wa Sénégal ngay wo waaw ñu déplacer fi li parce que suñu cogne da bëri ay fil ñu déplacer fi li open press yu passé parce que ay hélicoptère ñoo fa nara ñew non la démé nak wër na yalla ay hélicoptère ñoo ñew ay hélicoptère ñoo sama open press open press yu père bi waaw ay hélicoptère ñoo fay wacc waaw dañuy ñew ñeppay ñew hélicoptère yi fu ñu joggé waaw motax manam may wax wa aduna quoi kuy ñew ci open press ba rek nang watu ndel waaw bu indi ay bop nende ndel ngay watu fa ñew na watu ndel waaw ndel bu set wicci boy nak man gëna watu ndel de non ndel man 1996 97 la gëna watu ndel wurna yalla ku watu ndel do fa ñew pour lan lool han non père bi mo xewle wa legi xalé jigen ni rek xalé jigen ni wara ñew ñeppay watu ndel ñepp waaw ku watu wul do bu fa ñew bul ñew non la démé nak boy non open press bobu nar na graw nak mais hélicoptère yi fa lañ ñu joggé ak ñan ñoy ñew ci hélicoptère yi hélicoptère yi mom inshallah dañu ñew waaw kon dal instant bi nañ woowa Sénégal ne len na ñew déplacer fi li manam porte courant yak yoy non yep nañ ko déplacer xam nga bëgguma manam hélicoptère ñew ba paré dag fi li yep du dem courant couper ci cogne bi lolu manam lolu ak la couper jamm gën jaksaw ñu né père bi moko waral lolu ak la non la démé nak waaw kon gaay nañ wacc combat bi instant yak à suivre non la demé damay ñëwaat sax ñu dem salle musculation yeah, non parce que yow tamit il faudra que gaay yi bayyi xel né le phénomène Laurent genn na mais le phénomène père bi mi ngi ci yoon bi non la demé nak lolo lé koku ben joy la jamm gën lolé nar ci lamb ji manam koku dama la bëgg xamal on la fou bis bu bërën man day keblé ay tankam di bërën man waye ndaysan bu lamb ci passé mu boy te pharmacie aïssa djégué nañu dé poudre bébé am mama rek la koy jëndal fofu Merci. Boy wa jeex na jeex na jeex na man waxatuma jeex man boy man je comprends pas boy yow no man ande boy sa wari li la neex de ay classe père bi nak boy phénomène yi père bi wu toge ni lo la tok ni at li da neex de yow tay nga del lo la tok a gauche père bi a droite dañ may cheikh sa bu mesene na ci dig bi doto ligue may de boy loy wax ci lamu jamm gal wa jamm gal di len wax rek nañ gëna defarat toga yi billahi parce que luñ mom dañ koy dem jël ci anam bu rafet bu sobe yalla billahi may ñaanal ñep ñi am combat rek yalla defal leen ndam ñi amagul ñu am combat yalla may leen ndam ñom ñep billahi ñu gëna defaraat toga yi xama yarak teggin gi ñu dolli ko waaw rak ji damay faral di wax naan série dem ci ben épisode yow setina le premier épisode té le deuxième épisode troisième bi nak mom salle lañuy dem mom fi mom instant bi ñew nañ place mère ñaña waaw troisième fois bi buma ñew dañuy dem salle nga entraîner ma entraîner lo pousse lo ñoddi ma ñoddi la la loy re
dama xef ci entraînement way boy non non way boy nak yow dama xef ci entraînement wa wala legui lan lay wax ngay reeni comme ça melni lala dama xamni après kon sama yaay jëdalutul bolu soupe rek bu baax pour yow ñu séx entraînement man ma toy après kay mère fo bu dala bolu soupe yow da nga baax rek bay ba jour ji xolal gaay nañ suivre après ba jour ji wa baara wul ko rek jëme sal ma yo baax na sama gaay c'est la famille hein on est en famille samay rak lañu samay jarbat lañu on est en famille buñuy waxtan dañuy free mais tay lima andi won ci question tay lima andi won ci question fi la ko yamalé lan ngay tagatu waw di sante rek xam man mom do am sama lim national di ci jital sama yaaji ñaña bu baax ma koy ñaanal gudu fon ak wër gu yaram mu dund ba fekk ay ndariñu setam ciéré ji limu ñu kiwal leg mu ngoy réré ciéré ji yu gëna graw yi man dama namu dara ndax sama yaaji barke seigne fallu namu dara billahi rek ay ñaanal gudu fon ak wër gu yaram rek mu dund ba fekk ndariñu setam ak bëpp yaay billahi di gërem nak Omar Sani sama magla waye dama nan papa la ndax Omar Sani daf moy goudil dima beccëgal ak sama ben mag Jeen Babacar mi nga xamanteni ni day baye lepp ngir man mi ngi ni wacc sonu tay lay interview bi kala ci Jeen Babacar mi ngi fey tok billahi comprendre nga day sonu ci man ak sama boy ñom Abdou Diarra xam nga boy jey koku mom mu naala sama cheikh la ñoo foondo defo nonu lu ne mais mom nak ancien goular la quoi ma koy agalil mission am ci lamb da carrière wa di ki nak Kourbaye hein sama grand Kourbaye xam nga diko bege bu baax borom por Kourbaye di bege wa ngati yeb di bege pap nak billahi pap ndereng day sonu ci mo lol billahi wallahi day daj ci mon choono di degu lu ne mais day japp lele mu ñew ma xol kanam ma xamni ki tay nekul ci jaamu fek deg na lu ko metti ci man quoi mais chaque jour daf may ñaax pap ndereng nitu deug la billahi lu nit ragala wax mom ko koy wax mu ñew wax mako billahi parce que boy ñu su bari dañ may russa wax deug mais mom amul lu ci xol day ñew ne mbeur li ngay def ni ak ni ak ni yokal li bayal li kon pap dañuy ñaan xama lim sendu ci man billahi wallahi taala yalla yalla motali lolu ba kérok may jël couronne bi diko tek ci loxo mu indi ko couronne roi des arts wa bu mako jëlon ci loxo pap ndereng la xey tek mu indi ko jaamu gan ndax day sonu ci man quoi barke alcorane comprendre nga wa di bëgg ñep nak xama ñom soro ñom nongo ñom cheikh ndjay watar xama ñom fallu sama rax comprendre nga di bege ñom ibu mbege comprendre nga may bege wa ngati di wax wa tiril wa ciere ji wa fonde ji ñepp jamu gën gi yepp wa nañ japp rek xamne retour ba ngay ñew quoi sant na ñepp gëreem ñepp wa di lancer appel nak sama mag ji sama papa ju vegay day ngende le 25 décembre ma si wo ñepp nak wa mbeuri bo leen ñewé lek leen lu yam de ngeen ay jax ji la mënuñu lolu mbeur kay bu ñewé lek lañu def lepp nañ lek lu dara du fa def dañ lek lu yam rek parce que dina xaw mbeuri jaruñu wo mëna wol ñep neel nañ xaar ba ngor neel nañ xaar ba niñu añ ba paré ñu soga ñew non fokk ñu ñew añ ci nak billahi ndax sama papa joju sama mag la re moy sama taw yaay mais daf moy goudil di mo beccëgal barké alcorane karim du tay sama mbir ba may dem gambir xaaliss bu bari la yëkëti jox mako billahi wallahi taala té mi ngi deggmal ngendem li kon dañ koy ñaanal gudu fon ak wergu yaram mu dund ba domam joju seigne fallu ak bébé roxo momu di len téral mok yaayam joju magir lay comprendre nga waaw ma ñaanal ñep jaamu di ñaanal ñi gañu yalla xaaralen aljana ñi fi suñu yaay dess yalla bayaleen fi buñ mëna téral suñu yaay sant na gëreem na ñep billahi non la démé na quoi jaajeuf lool la won kay di sant isa borom kiren ndax wa kiren ni ngay gisee ni xama sank neena la du R5 jamm gan R5 international man dama am fan ci club kiren côté jazz dama fa am fan ci club bu mag bu moy bege wa R5 bu jazz comprendre nga isa ma ngoy bege ak wa kiren ñep jël na ñu xama sand be geureum bi yep te ko ci touru isa xama di sand sama gaay ñom palay geey ñom mamadou geey vefal wa ko ñu pablay geey bi di ñaanal sam papa joju pablay geey yalla nako yalla xama wéral ay cërëm bam délu sulim nekkoon waaw sant naa ñëpp gërëm ñëpp.